lii état war na ci jug borom moto yi dee bari na de oto yi mag yi nga xamante ni dañuy yab ay conteneur dañ leen a war a tere yéeg kaw pont oto bu yab conteneur del jaar ci suuf fan yi oto conteneur yi nga xamante ni majeure partie malien yi ñoo leen di yor ñi ngi rey suñuy doomu réew na ci état bi bàyyi xel su dul loolu nag borom moto yi dinañ jeex de jërë ngeen jëf Jàmmaarloo TV ñi ngi leen di nuyu di leen ziar dam mbégte kontante seen xarit seen doomu ndey Ndiaga Star ngeen di déglu ci waxukaay bi mbokk yi Jàmmaarloo TV la télévision de la proximité télé bi la jege di la wan sa bopp lépp lu jëm ci actualité yëngute réew mi dañ leen koy toppal ku ne xam na ni nag ñi ngi ci daanaka yoon ñu baree bari ñi ngi ci yoon di dem fi nga xamante ni moom mooy màggal fële ca Touba yàlla na ñëpp dem ci jàmm te ñëw ci jàmm mais gars yi accident yi bari na accident yi bari na ci àll bi accident yi bari na fii ci Ndakaaru Njaay jël jóob kenn xamut lan mooy problème bi ñi ëpp ñi ciy ñàkk seen bakkan mooy borom moto yi lillaay wa rasuuli borom moto yi daw leen ndànk ngeen def ndànk yéen borom oto yi am leen yërmande ci borom moto yi rawatina borom camion yi gars yi dañ lay mbëkk ba pare daa di daw su dee guddi balaa sappoor di ñëw nga dee lii nag état bi war na si jóg ba tax na damay jéem a woo Serigne Khadim borom réew mi sànq ba léegi maa ngi koy woo jotuma ko pour ñu jéem see def li nga xamante ni mooy révélation ndax bu ñu xoolee problème yi am ci dëkk bi yépp moom moo ñu ciy jàppale ci wàllu seet ci wàllu ñaan wax dëgg fa yàlla muy nit koo xamante ni ku yàlla may xam-xam la muy nit ku mën a seet muy nit ku mën ay kaaraange chauffeur yi nga xamante ni dañuy daw ci àll bi xam nañ li may wax bu baax a baax a baax a baax a baax ndax am na kaaraange yoo xamante ni pour yéen chauffeur yi la da ngeen koy takk seen digg am na yoo xam da nga koy defar ci direction bi nga xamante ni foofu ngay dawalee ci volant bi ndax ku wax chauffeur wax kuy daw guddi wax tamit kuy daw bëccëg xaaral ma woo Serigne Khadim borom réew mi borom seet bu leer bi ki nga xamante ni mi ngi ci Yoff Laayeen nee naa la faj aajo moom moo ci gën a gaaw yéen ñi nekk ci diaspora bi te bëgg ay këyit bëgg contrat wala nga nekk ci réew mi foo déposé mu tage témbe wol Serigne Khadim borom réew mi bëri na ñuy nekk ci diaspora bi moom moo leen jàppale ba ñu am ay këyit loolu du ma tàyyi di ko ci wax man Ndiaga Star boole naa ko ay nit wàllu contrat wàllu këyit yàlla da ko cee may yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg ay samp tamit bàyyi leen ko xel moo xam ci wàllu politique ku ne xam na ni bientôt incha allah élection gox-goxaat yi dafay ñëw xaaral ma xool yaakaar naa mi ngi sone salaamaaleykum asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. Serigne Khadim borom réew mi borom seet bu leer bi borom Yoff yaa ngi ànd rek ci Jàmmaarloo TV sànq ba léegi maa ngi la doon woo sax jotuma la maa ngi lay nuyu di la ziar. waa gannaaw bu ñu sante yàlla rek julli si yonent bi di sant suñuy ñaari waajur Ndiaga Star ñu ngi lay fay ñu ngi nuyu waa Jàmmaarloo TV yëpp ak képp ku koy seetaan di leen wax ne daw leen ngeen abonné Jàmmaarloo TV. jërëjëf Serigne Khadim li tax ma woo la dama ñëw sa kër démb nga am loo ma wax ci réew mi. dëgg la ma ne loolu duma ko noppi waale ndax saa yu événement amee bëri na luñ ciy wax ak bu événement amul. dëgg la nekk ni nag dëkk bi tàng na jër ma waat la sànq nga ne ma yaa ngi ci ndaa yi di seet ci dem bi ak dikk bi ak accident yi nga xamante ni mi ngi am ci réew mi looloo tax ma dugal la en direct ci Jàmmaarloo TV ndax yow say kàddu njariñ la képp ku ko dégg daal di koy jëfee dina ci am mbégte te dina ci am li nga xam ni mooy kaaraange. waaw Ndiaga Star yaakaar naa ne xam naa dañ ciy jaaraat rek waaye daanaka defoon nañ vidéo ci Jàmmaarloo TV accident yaakaar naa ne Serigne Khadim borom réew mi yàgg na avant lii di am waaye nag boo ñu ci yow mi nga xamante ni nag yow yaay journaliste bu mag bi dinañ ci daal di mën a waxtaan ak yow ay kàddu waaye li ma ciy njëkk a joxe nag moom mooy ñu moytu Ila Touba bi dafay joxe fu leer Ila Touba bi nañ ko moytu te chauffeur bu ciy dem na génne glace di ko saraxe Ila Touba bi dina tàng jër nag ci côté màggal gi di ngeen fa gis ay accident li ma leen wax tey leen ko dina ñëw beneen bi may wax mooy côté fi nga xamante ni moom mooy côté Tiwaawoon bi ñu fay jugee di ñëw ci Touba nañ def foofu tamit tere attention
côté Ziguinchor bi foofu tamit nañ fa def très attention li may wax nag téye leen ko après dina ñëw bëri na accident yoo xamante ni jamono ji ñuy wax ak yow nii gis naa accident yu bëri yoo xam ne ci màggal gi bu màggal gi jeexee accident yu bëri dinañ am. waaye sëñ Xaadim loolu nan la ñuy def ba mucc si. waaye li ci gën a ëpp nag ci Ila Touba bi lay gën a bëree parce que foofu dañ kaa defar te fi féeteeg àll bi jinne ji fa nekk saa buy jàll ak i doomam oto bi di traversé jinne ji di traversé boo ñëwee mu këpp oto bi. ndax du bàyyi nga rey ay njabootam. laa ilaaha illallah nga ne njaboot gi. allahu akbar. saa buy jinne ju mag gi di traversé si diggante Ila Touba si tali bi ànd ak ay njabootam oto bu ko mënta ñëw bu gëppel ay njabootam dana këpp oto bi sauvé ay njabootam man maa la ko wax. ilaaha illallah sëñ Xaadim waa loolu chauffeur yi nu ñu def ba mucc si. li ma leen di mën a wax mooy dëkk bi moo tàng nañ si jug bu baax a baax li ma lay wax nii teel dina ñëw. bu ma jugaatee foo damay dem ci tali bi nga xamante ni moom mooy tali Mbirkilaan bi nañ fa tali li jëm jugee Kaffrine jëm Mbirkilaan nañ fa defaat très attention foofu noonu foofu li ma fa gis baaxul. allahu akbar. li ma lay wax nii nag dina ñëw. côté Kébémer bi tali bi jëm Touba. waaw. côté Kébémer laa wax man damay lim ay dëkk man duma la wax naan la fii ak faa la. côté Kébémer tali bi jëm Touba ñëpp di màggali nañ fa def très attention. ilaha illallah muhammad rasul. li ma lay wax nag dana bëri ñu jugee côté Kébémer di ñëw côté Ndangalma. li dalee Ndangalma ba Njaareem ba Jurbel ak tali boobu noonu nañ fa def très attention foofu tamit. même foofu tamit nañ ko bàyyi xel. nañ ko bàyyi xel parce que foofu am na dëkk këri jinne yoo xam ne dañoo tali bi dafa traversé àll bi traversé te jinne ji fa nekk jinne ju mag la man duma wax naan la accident yi dana amat dana lii man dama lay wax fu muy am ak fam lay xewe te lu ci gën a bëri borom ma tey ku si moytuwul si màggal gi barki alquranul karim billahi wallahi taala nga def très attention te sarax yii ma leen di wax ngeen génne ko muy glace ngeen génne ko glace yomb na boo amee 100 francs wala 200 di nga génne glace man nag li may wax Sénégal duñ ma bàyyi xel waaye bés dina ñëw dinañ ma bàyyi xel fal force du ma saltige nag waaye am na lu ma yàlla may. loolu de dafa du ma saltige nag waaye am na lu ma yàlla may. li may wax nii lu leer la. te dama ni. glace gi lim la wala. glace gi da ngay jënd 4 mbuusu glace. nga teg ko ci pneu oto bi nga bàyyi ko ba mu seey nga soog a yeb client yi. la ilaha illallah. boo ko defee di nga dem ci jàmm di nga ñëw ci jàmm. te li nga leen di wax ngeen daw ndànk def ndànk jinne ji su ngeen traversé fekk jinne ju mag gi ci ko Ila Touba bi di traversé ak i njabootam soo ñëwee dina këpp oto bi dana ko sànni fële. waa léegi sëñ Xaadim boo xoolee tali yi daanaka dañ koo taxaw mun naa ni ci ay tabax ci ay këri jàmbur fi mu ne léegi glace gi ak lan nga jàpp ne képp kuy dem waxuma la sax chauffeur li nga war a génn ci wàllu sarax ndax réew mi yow rek la ñuy déglu fi mu ne ndax jaaxle nañ. réew mi li ci wàllu sarax ba Europe ba France laa la wax France buñ ci dugul dëgg-dëgg tàkk-tàkk dina am France ay tàkk-tàkk laa la wax Europe laa la wax de man dama lay wax dëgg man duma fi nekk naan la ay fii dëkk bii man dama lay wax dëgg. borom seet bu leer bi. yaa ngi dégg. Canada bu ñu fa dugul tàkk-tàkk dina fa am. la ilaha illallah. man ay dëkk laa la wax man nag duma saltige de waaye am na lu yàlla def ci man loo xamante ne damay toog wax ko mbooloo mi dëkk ko li may wax mooy président Bassirou Diomaye Faye na jug ci dëkkam bii na jug ci dëkkam bii parce que siyaati nii ñoo fi bëri oto day daw ba yàgg xalangu doo xam sàllu ko këpp ñi naan chauffeur bi moo nelaw ñi naan chauffeur bi dafa jàdd yoon déedéet des fois jinne ji moo lay gëlëmloo su ñëwee su tee oto bi da koy sànni wala chauffeur bi lay jël mel ni lu ko tayalloo buy bàyyi gidon bi muy dem sax du ko tay. keroog seetaan naa benn interview benn oto yi mag yooyu ñuy wax Seexu Sërif nee na da doon dem ba ci àll bi di am lu mu gis mu traversé ko nee na bi mu fereenee daanaka oto bi ci la wàcc yoon bi oto bi wàccee yoon ci la daanu heureusement sax daanaka kenn deewu ci. mooy li ma la wax Ndiaga Star xam nga tey jii Ndiaga Star dëkk bi tey jii siyaati nii dañ fi bëri. moo tax Bassirou Diomaye Faye na jug si dëkk bi bu baax a baax nañ fi def sarax yi nañu jënd mala yi war a dee nañ dee si dëkk bi
mala yi war a dee nan dee sinon kër yi da ngay jékki-jékki immeuble takk nga jékki-jékki oto takk nga jékki-jékki gis réew mi ay takk-takk yoo xam ne ay jinne ñoo koy taal te bu ñu si jugul dëgg dina gën a doy waar man maa la ko wax fii Ndiaga Star te yéen yoon yi ma leen wax nag téye leen ko ngeen capoté ngeen téye ngeen teg Ila Touba bii borom mu tey laay gën a avertise nañu def très attention te ku ci mën a jënd glace na nga jënd glace 4 mbuus yi booy dem nga ñaan sa soxla nga teg ko ci tali bi wala boo ko mënta teg ci tali bi nga teg ko ci 4 pneu ba mu seey nga ñaan sa soxla nga ñëw incha allah ci kattanu yàlla di nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm waaye dëkk bii ma lay wax ni Ndiaga Star jamono ji may wax Touba accident yu bari dinañ fa am. mais li nga wax ni pour chauffeur yi la wala pour client yi la glace gi. pour chauffeur yi. client yi bu ñuy dem nañ jënd li nga xam ne moom mooy loolu yomb na juróom-ñaari ndox juróom-ñaari soow yu sedd guy nga ñaan sa soxla jokko ab taalibe nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm loolu yomb na. alhamdulilah rabbil alamin. sarax yooyu yomb na gis nga nit ki buñ la waxee sarax da nga koy def boo ko defee gis si njariñ boo ko deful doo ci gis si njariñ am na ñoo xam ne nag ñi ngi jël seen 4x4 yi di dem Touba di siiw di ngeen gis 4x4 boo xam ne bis dina ko mbëkk wala mu am ay jafe-jafe te dina nekk ci TikTok bi te ku siiw lay doon te su moytuwul def tere attention rek mën naa am jafe-jafe waaye yàlla mën na ko cee muccal ndax ba muy dem am na sarax yi mu def te baax na ci moom. sànq avant ma laa jot maa ngi wax ci wàllu gàllaaj yi ngay defaral dawalkat yi nga xam ne ñooy faral di dem ci àll bekk ñëw ak foo mënti nekk di dawal pour wàllu kaaraange ci wàllu rab ci wàllu jinne ngir dem ci jàmm ñëw ci jàmm loolu looñ ciy mën a wax tamit tuuti. non loolu moom incha allah ci kàttanu yàlla ndem soom na yàlla ak yeneen bi ak mbaaxam loolu dañ koy liggéey mu jox la ko nga def ko ci fi ngay toog wala nga wékk ko ci oto bi waaye loo ci mënti dégg Ndiaga jamono jii may wax nii daal dëkk bi tàng na jër waaw dëkk bi tàng na jër. mais loolu ci lan lay dox sëñ Xaadim boo ko defee ci oto bi wala nga toog ci pour mu gën a leer ci nit ñi loolu dina la musal ci si xaatim des fois tamit nanu bàyyi xel oto yi des fois nga yab loo war ta yab loolu yëpp dafa am solo. léeg-léeg nga rab ay jinde ki rab de loo war ta yab léeg-léeg nga yab ay jinde ak ay rab oto bi jékki-jékki bis gann soppeeku. waaw des fois nga yab loo xam ne da nga koy yab loo xam ne des fois da ngay dem laaj paas sax doo ko gis. kon chauffeur yi nañ wut kaaraange ak ñi yëg ci oto yi. ak ñi nekk ci oto beeg ak chauffeur beeg yëpp a war a am kaaraange chauffeur bi client yi cliente yi yëpp a war a am kaaraange parce que des fois oto bi dina yàpp loo xam ne waru koo yàpp yaa ngi gis kalandexin yi ñu fay dem yëpp dañuy yàpp lu bokkul ci gaal gi. jërëjëf sëñ Xaadim. waaw Ndiaga Star ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax jërëjëf. sëñ Xaadim. waaw. ala dégguma nga ne. ma ne am na benn boxeur bu siiw bu ma gis. boo xamante ni mi ngi fii ci Sénégal te doomu Sénégal la. la ilaha illallah ah. te maa ngi gis sindaa yi ñu may won ne dafa mën a fës. am na ci ñoo xam ne liñ koy won ak li ne ci ñoom du doon benn na def très attention ku am tur la nag ku siiw la mais doomu sénégalais la. am na ku ma ci xam de. ah man de xawma si kenn sama wax rek yow moom yaay dem yaay dikk journaliste nga fu ne ngay dugg. waaye ndaa yii li ñu gis. man daal sëñ Xaadim mooy sénégalais boxeur bu siiw boo xam ne dafa fësal ay mbiram na moytu bu baax te mu def très attention mbiram warul fës te mu moytu bu baax a baax a baax a baax ndaxte bu ko deful ndëgg sërëx la am. sëñ Xaadim. xaw ma nag nu mu tudd. man daal xaw ma ko nag. man daal ki ma ci xam mooy. waaw. Abdou Kader Sow. Abdou Kader Sow kooku mooy kan. moom boxeur la mooy misaal yi nga joxe ni daal ci moom laa ko gis te fan yii la ñëw Sénégal international la. gis naa ko fan yii sax mu demal sëñ Muntaxa. alhamdulilah wax dëgg yàlla bu dee doomu sénégalais la mo bu fekkee doomu sénégalais la. waaw te mu nekk Abdou Karim nan nga wax sax. Abdou Karim Sow. Abdou Karim Sow. ñu ngi koy baaxee rek te mu xam ne doomu sénégalais la ñun ay doomu sénégalais lañ waaye li ma mënti dégg daal na jub ba moytu fës bi te mu moytu bu baax a baax a baax a baax waaw te mu moytu fës bi te mu nëbbatu bu baax a baax a baax a baax a baax parce que bindiwam jamono jii dafa tàkk ci lépp lu muy taxaw mbiram day fës ndaxte nitu ndox la nitu ndox la nitu wërsëg la te rawaanam ndox la waaye am na lu ko yàlla may ndax du bopp neen ndaxte ay maamam ay kilifa lañ waaye na def tere attention mu maytu bu baax lii daal laa koy wax. la ilaha illallah moom Abdou Kader Sow. xaw ma Abdou Kader. Abdou Kader Sow xaw ma Abdou Karim Sow. waaw comme yaakaar naa Abdou Kader Sow la tudd ay mbokkam dinañ ko dégg.
waa gis naa si seet bi moom côté boobu dafa mel ni ci côté Cheikh Omar Fouti Tall dafa am ay maam kon moom du bopp neen ay maamam kilifa lañ te kilifa gu mag la te maamam ku ko déggul xam nga ko te judduwul ci famille boo xam ne famille bu ñàkk bopp la ci famille bu mag te ay wàllu yàlla dañ fa juddu ay kilifa dañ fa juddu waaye na def très attention man naa ko wax man sëñ Xaadim borom réew mi lii laa amoon ci li may wax. en tout cas jërëjëf sëñ Xaadim wax nga lépp. jaajëf. ndeysaan gars yi dégg ngeen li nga xamante ni sëñ Xaadim alhamdulilahi rabbil alamin ba ma ko jotee téléphone ndax yaakaar naa boxeur boobu muy wax mooy Abdou Kader Sow xam nga damay jaawale Kader ou bien Karim Abdou Kader Sow yaakaar naa noonu la tudd mu nekk koo xam ne international la gis nañ ko fan yi muy wër kër diine yi di siyaar loolu baax na trop mooy faral di tal waaw bagage yi bari yi rek ndeysaan xam nga moom kaana la donte sénégalais la quoi li sëñ Xaadim wax nag yaakaar naa ni xamu ko sax moom xamu ko ndax des fois ma toog ne ko sëñ Xaadim man daal boo dul nit jinne dina ma jaaxal da nga koy wax loo day war a wax ci nangam dem ba leneen génn ci ndax boo xoolee sànq li mu doon seet ci ndaa yi mooy yoonu Touba bi dem bi ak dikki bi ci côté chauffeur yi ci côté borom moto yi ci côté clients yi ak clientes yi bi mu ci defee révélation ñëw na ci ki nga xamante ni mooy Abdou Kader Sow Abdou Kader Sow doomu Sénégal la nekk légende international lii Serigne Khadim wax yéene la jàmm moo tax mu wax ko ne nit ñi am dégg-dégg Serigne Khadim xamu ko musu koo gis képp ku jot vidéo bi ngay xaritam wala mbokkam wala am di jàmbam fexeel mu déglu vidéo bi mu jëfe li nga xamante ni loolu la ko Serigne Khadim wax ndax ki naan la sangul sa taar la bëgg man Ndiaga Star yoruma numéro su ma yoroon numéro dinaa ko envoyé ku am numéro it bu ma ko envoyé man dinaa ko envoyé vidéo bi soxloo ma ci lenn lu dul mu dégg ko comme niñ defee nañ ko daan defee ndax lu mel ni Serigne Khadim yàgg na ko wax ay nit dem ba dégg li mu wax ñëw fekk ko këram Yoof jëflante ak moom parce que nit la koo xamante ni Serigne Khadim borom réew mi nit ku mën a seet la nit ku mën a ñaan la nit ku yàlla may xam-xam la diaspora bi ñu bari moo leen jàppale ci wàllu contrat ci wàllu këyit joueurs yi nga xamante ne dañoo bëgg a signé pro lim ci yor lakk du ko jeexal bi muy wax Bamba Dieng biddiwam jeexagul équipe nationale barke borom Touba Mbàkke boobu ñi ngi fubal li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique Maroc kenn xalaatul woon Bamba Dieng dina ñëwaat ak yeneen révélation yoo xam ni yàgg na ko di wax lépp lu leen ci réer daw leen jàmmaarloo TV ngeen xool ko yor na ay kaaraange yoo xamante ni wàllum muslaay wàllum kaaraange yoo xamante ni parce que nit lépp looy wut njëkke ci muslaay ak kaaraange boo ko amee rek lépp lu la sori mën na laa jege ci lu baax léeg-léeg gis koo xam ne biddiwam dafay suufee mais da koy liggéey di ko defar ba biddiwam kawe mooy artiste bi nga jékki-jékki déggatoo ko mu fay mooy mbër mi amoon tur jékki-jékki déggatoo ko fenn mooy nga nekkoon politicien jékki-jékki déggatu nga fenn te ku ne xam na ni ñi ngi jëm ci politique ñëw leen sampu ci politique bi ngeen mën a jël raw gàddu gi pour mën a sampu maire seen gox képp koo xam ni bëgg nga loo xamante ni nii tey day tax doo banque maanaam ci li ngay liggéey laa la wax de waxuma kuy toog xëyul gontu naan bugguma banque déedéet maanaam bu dee jaaykat nga njaay mi gën a dox bu dee businessman nga business bi gën a dox bu dee chauffeur nga transport liggéey bi gën a dox loo mënti nekk daal pour mu gën a dox ak wàllu bayra yi doy waar suñu borom may na ko ci lii nag man maa leen koy wax ngeen dégg ko chaque jour duma tàyyi di leen ko wax nit ku yàlla may xam-xam la nit ku set la nit ku jub la nit ku dëggu la sànq am na sama xarit bu ma ko booleel exemple kooku war koo jox 5000 suñu xarit dafa ne ko dugalal 2500 ba ma defaral la ba pare boo gisee njariñ nga doog maa dugal yeneen 2500 yi exemple laa leen jox nag ngir ginnaaw yàlla wóolu na li ko suñu borom jox te lépp lu muy def danaan incha allah ci kàttanu yàlla bu neexee yàlla suñu borom ndax yàlla la jiital ci lépp moom Serigne Khadim borom réew mi yéen ñiy dem màggali sarax yi def leen ko soow ndox yomb na galaas yomb na 300 francs nga def say sarax dem ci jàmm ñëw ci jàmm gars yi 300 francs nga def say sarax dem ci jàmm ñëw ci jàmm gars yi barke Seydina Mohamed képp kuy déglu ay tegtalam ak ay waxam doo réer muy Serigne Khadim borom réew mi borom seet bu leer bi jërë ngeen jëf seen xarit la woon seen doomu ndey Ndiaga Star numéro bi suufu écran bi nag sama numéro la képp ku ma woo soxla Serigne Khadim borom réew mi dinaa la jox numéro amul ay ba subaak ay xaaral ba gannaaw suba ñu nekkuñ ci yooyu Serigne Khadim borom réew mi këram amul rang amul dagg ci kii doxul ci ay naxe mbaay doxul ci ay caaxaan lu leer naññ la yor loo xamante ni même jigéen bi nga xamante ni dafa bëgg borom kër
jokkool ak sëñ Xaadim borom réew mi même góor bu bëgg soxna jokkool ak sëñ Xaadim borom réew mi même boo taxawee ci wàllu doom yàlla may na ko ay secret yu doy waar barki démboo njaay ko doon ngént ci la mujjee ak moom doom ji nekk jigéen mu ne ko su doon góor yow laa koy tuddee yàlla may na ko daal waaw buñ ko waxee di ko wax duñ fi jógee lépp aajo boo bëgg rek demal nga wax sëriñ Xaadim borom réew mi gis nga boo yoree say terrain ay suuf ak yooyu ay nit bëgg la jaay doole di ko nangu barka borom Tuubaa Mbàkke bu ci dugalee loxoom ñooñu duñ jaar foofu sax ba naan dañuy nangu sa terrain képp ku la bëgg a néewal doole ci wàllu yoon wàllu justice jokkool ak sëñ Xaadim borom réew mi yow mi bëgg a nekk maire fi nga dëkk jokkool ak sëñ Xaadim borom réew mi barke Seydina Muhammad mu samp la maire fi nga dëkk billaahi wallaahi taalaahi jërë ngeen jëf wooy leen di abonné Jàmmaarloo TV